addiyaay baay Papa Ñas way ñoo leen ñu dem jële ñesel أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه وبعد mbokk jullit yi ñu ngi sant yàlla subhanahu wa taala julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli googu ñi ñaan yàlla na ko yàlla sotti ci ay njabootam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saxaabaam ak mboolem jullit yëpp ba bañ dajeeg moom bis bañ gannaaw loolu ñu ñëw ci bayaan àjjuma tey bi nga xam ne bis la boo xam ne yàlla dafa jox occasion jullit ñi pour ñi ci dajee mën a fàttaliwante ci li nga xam ne war na leen ci diggante ñoom ak yàlla subhanahu wa taala ndax moom lañu war a jàmm ci diggante ñoom ak seen biir ak ci diggante ñoom ak li nga xam ne mooy àddina bi ndax ñoom la ko yàlla dégg. balaa ñoo commencé mu nekk loo xam ne dinañ ko junj ci commencement bi ak ban jàngat lañ ci gis ñu paree waxtaan ci li nga xam ne mooy cause yi nga xam ne mooy tax xeet wi di mën a booloo nekk benn nga xam ne xeex la boo xam ne mbooleem noonu islam yi wala occident yi ñoom ñu ci taxaw di ci xeex jullit ñi ndam lu rëy islam am ko lu nga waxee jaar la ko ci kenn ci ñi nga xam ne yàlla dimbale na leen ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy liggéeyal islam li tax ma tuddee ko ndam lu rëy islam am ko mooy ne àddina bi yëpp kii bàyyi xel ku ne yaa ngi gis xeex di am ci dëkk wu ne wala ci ay dëkk ñi ñu tuddee Nations Unies ak yeneen mbootaay yooyu yëpp dinañ dem ci xeex yooyu pour bëgg xeex yi arrêté waaye seen doole bu mayu leen ñu arrêté yooyu waaye li nga xam ne moom lañ gis tey nga xam ne àddina bi yëpp nangu nañ ko surtout ñi nga xam ne ñooy jullit ñi islam ba mu jógee pour xeex yooyu noonu arrêté yàlla may na ci ndam islam te loolu gis nañ ko ci fan yi nii te mooy dëkk bële di Soudan loolu bu amee dañuy wax ndami islam la jullit ñi war nañ cee sant yàlla ndax loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg ci jullit ñi loolu nag dafa am loo xam ne moom moo ron ci suuf mooy xeex yooyu di am ak yooyu yëpp du dara lu dul ne tubaab yeeg ak yenn mbootaay yooyu dañoo jàng ci suñu alquran yàlla wax ñu secret bi nga xam ne mooy jox jullit ñi puissance te mooy doole wax nañu ko ci alquran ci place yi bëree bëri yàlla wax na ci alquran ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu loolu mooy premier aaya bi nga xam ne dinañ ko indi ci loolu yàlla nee na da ngeen gëbalu da ngeen jàppandu ci buumi yàlla gi te mooy système bi nga xam ne moom la yàlla indi nga xam ne lu bëri dañ koy fàttali jullit ñi waaye bu leen mus a wutee bu leen mus a tàqali ko ndax
ba ngeen nekkee di ay noon yàlla dimbale leen def leen ay mbokk ci drapeau bi ñuy wax al islam ci la xéwal yàlla yu commencé ñëw ci yéen te loolu mooy lan mooy ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee Médine dem ba fexe boole jullit ñi ci islam ci lañ commencé di mën a gañe ñi nga xam ne ñooy noonu yàlla yi loolu nag yàlla waxoon nañu ko yàlla waxaa gis beneen aay ne wala tanaaza'u fa tafsalu wa tazhaba riihukum bu leen musa xëccoo boo leen ko defee rek da ngeen am li ñuy wax néew doole te boobaa mboolem kàttan yi ngeen amoon puissance yi ngeen amoon yépp dina mujj dañ loolu alquran moo ñu ko wax ñi nga xam ne ñooy noonu yi ba demee jàng aaya boobu dañoo taxaw ne bon pour ñun ñu dominer wala ñu yore puissance bi si àddina bi te jullit ñi duñ ko yore mooy ne ñu fexe lii nii yàlla wax leen ñu bañ am ci ñoom loolu moo tax ñu bind ci benn wax yoo xam ne ñoom ñoo ko bindoon ne guerre wala xeex dafa am lu mu leen di jàngal ñoom yëfër yi wala ñoom noonu yàlla yi wala ak Occident yi li mu leen jàngal mooy lan ne jullit ñi bu fekkee ne dañoo nekk benn loolu mooy danger bu gën a rëy ci seen gouvernement yi ñoom loolu ñoom ñoo ko bind lii nekkul ne jullit moo ko bind wala koo xam ne xamul dara ci islam waaye lii ñu ko bind mooy noonu yàlla yi nee nañ bu fekkee ne jullit ñi dañoo doon benn fexe ba am benn njiit wala fexe ba am benn delluwaay boo xam ne dañ fay dellu boobaa loolu dina nekk danger bu rëy ci seen gouvernement yi ñoom kon lan mooy wareef bi nga xam ne gouvernement yooyu noonu war nañ kaa def mooy ñu taxaw fexe ba xeex islam fexe ba xeex jullit ñi buñ nekk benn ñoom loolu lañ bindoon te wax ji ba léegi ñu ngi ko denc di ko jàllale ci fi ñu ko war a jàllale ni ñu xeexee islam nag wax nañ ko fi ay yoon yu bëri maanaam fexe nañ ba sàmm mboolem mooy téef yi nga xam ne mën nañ kaa def pour mu yàq ay jikko wala mu yàq leneen loolu ñu ngi koy def ci àddina bi te di leen dooleel ñu yokk ci wax jooju ne bokk na ci li leen kontaan loo dëgg-dëgg ñoon noonu yi moo ne li ñu tuddee al xilaafa islamiya xilaafa islamiya bu ñu ko waxee am na ñu ne sax ba ci yenn ci jullit ñi nee nañ ba tudd am waaye xilaafa islam bi ñu ko waxee mooy lan mooy fexe ba di doxal li nga xam ne moom la yàlla bëgg nee nañ bokk na ci li leen kontaan loolu noonu gis nañ ne loolu dañ na ndax boo xoolee dëkk yi am doole yépp kenn àttewu ci islam li ñu àtte woo mooy lan ba ci suñ dëkk yi sax ñun ay luwaa yoo xam ne boo demee dañ naan ñii France ñoo ko bind ñii Angleterre ñoo ko bind ñii ñoo ko bind loolu la ñuy àttewoo loolu la ñuy àttewoo suñu réew yi nee nañ loolu bokk na ci li leen kontaan loolu ndax loolu dafay wane ne bon islam daanu na te du dellu ci mukk maanaam dem bay àttewoo lu yàlla wax ak lu yonent bi wax loolu du ñëwaat nee nañ loolu bokk na ci li leen di kontaan loolu kon nan la ñuy def ñu ne ñoom seen objectif yépp dañ koy def bon mooy lan fexe ba tere képp koo xam ne yaa ngi oote ci baat bii nii képp koo xam ne yaa ngi fexe jullit ñi booloo yaa ngi fexe jullit ñi nekk benn xeex yi am seen diggante day dakk du amati yooyu yëpp ñu ne dinañ taxaw xeex ak yow moo tax ci commencement bi ñu ne kon dañ sant yàlla ci ba ñu yàlla mayee tey islam am ndam ci loolu ndax tubaab yi jéem nañ ko jéem dëkk yu baax yooyu yëpp dañuy fexe dëkk yee nañ xaajoo ba nga xam ne dañu amati doole bu ko defee ñoom ñu mën a dugg lépp lu baax ci dëkk bi ñu jël ko bu ko defee ñoom ñuy xeexal seen biir ñu naan julli ñi ñooy reyante loolu du dara du dul ne luñ gëm la def ko muy seen objectif di ko doxee ci kaw àddina bi gis ne xeex yi dafay danger ñu ne léegi dañ ko jaarale ci ay virus wala ñu koy jaarale ci lan ci yeneen mbir yoo xam ne comme ni nga xam ne noonu la amee ci góor jigéen ñi nga xam ne sax tudd seen tur loolu am nañu ko jomb kon loolu yëpp jullit ñi war nañoo yeewu bàyyi xel ci li nga xam ne mooy cause yi tax ñi teqali ko te alquran bàyyi loolu nañu ci xel bu ci njëkk mooy ñàkk am benn delluwaay boo xam ne bu wér la mboolem jullit ñi
dañ ciy dellu bu fekkee ne bëgg nañoo appliquer lu yàlla bëgg loolu ñàkk a am tax na mënuñ nekk benn. kon loolu lu ñu ciy déggee mooy lan mooy bu fekkee ne bëgg nañ jullit ñi nekk benn ci dëkk bu ñu mënta nekk benn ci àddina bi yépp mooy fokk ñu wut benn delluwaay bu baax bu wér lépp luñ bëgg a appliquer te yàlla bëgg ko ci loolu la ñuy dellu duñ dellu ci dara loo xam ne suñ noonu yi bind nañ ko bëgg ñu koy àttewoo te loolu yonent bi xamal nañu ko nekkul loo xam ne dañ koy wëri mooy lan mooy téere yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaar yooyu mooy delluwaay yu gën a wér ci loo xam ne bu ñu fa delloo ñu jullit ñi dinañ nekk benn te bu boobaa doole ji yàlla joxoon ñi nga xam ne ñooñu jiitu woon yàlla dinañu ko joxat te loolu am na lu bëri loo xam ne dinañ ci am. ñaareel bi bokk na ci lu tax féewaloo di am ci diggante jullit ñi mooy da nga gis koo xam ne dafay bëgg boppam loo xam ne du ko bëggal morom jullitam maanaam bëgg sa bopp ak di jiital li nga xam ne moom lañ tuddee al maslaha al xaasa ala al maslaha al amma mooy intérêt personnel yi nga xam ne moom am nga ko moom ngay jiital toujours ci li nga xam ne mooy intérêt bi nga xam ne moom la ñëpp bokk. loolu lañ koy fekk ba ci suñu réew yi da nga gis koo xam ne sax loolu lay ootee tey bu lay wax boo seetloo waxam dëgg lay intérêt da lay wax waaye du la wax lay intérêt mbooloo mi loolu nag fekk ñu ngi koy def duñ mën a nekk ci wax jooju yàlla wax mooy ñu nekk benn jàpp ci buuru bi yàlla bi kon buñ bëggee loolu ñu faj ko mooy lan mooy nañ fexe ba xool lan mooy intérêt xeet wi ñu nekk ci jiital ko si suñu intérêt yi nga xam ne mooy suñu intérêt bopp loolu fekk ñu ngi koy def am nañu yoon pour mën a nekk benn te loolu lu rëy la ci jullit yi bokk na ci di àtte nit ñi teg ko ci bakkan wala ci réer ndax bari na looy seetaan mbokk jullit toog au lieu que mu gis lu bon ci mbokkam jullitam critiquer li nga xam ne mooy idée bu mu daan idée bi nga xam ne moom la sànni pour wax ji mën naa am idée boobu nekk idée bu danger si jullit yi ndax am na si ñoo xam ne seen niveau ci xam-xam ci wàllu diine soriwul léegi bu nga kenn génnee est-ce que kooku dina mën a comprendre dëgg li mu bëgg a wax du ko comprendre léegi yow mi nga xam ne yaa ñëw pour tontal kooku au lieu que nga tontal ko ci xam-xam waaye da ngay dal ki nga xam ne moom moo wax ji nekk ci deram bi di wax rek loolu fekk ñu ngi koy def si biir di mën a am benn ndax bu boobaa ka ngay waxal te yaa ngi koy saaga yaa ngi koy xas day wax ne kii nii man la bëgg a tuutal boobaa moom tamit mu def comme ni ngay def boobaa xam-xam du génn ci jullit ñi dara du leer ci seen diine léegi bu ñu bëggee loolu daj nag mooy fokk ñu def li nga xam ne mooy safaan ba te mooy bu ñuy àtte nit ñi dañ leen àtte ci xam-xam maanaam tey nit wax na dara nga bëgg a corriger si waxam jooju demal la alquran wax wala la yonent bi wax nga indi loolu mooy jëriñ mbokk jullit ñi te loolu mën naa am tamit moom mu jëriñ ko bu fekkee ne nekkul ku rëy waaye bu fekkee ne da ngaa dem dal ci dara deram bi dal ci famem loolu mën naa indi féewaloo day gën a bëri noonu gën a bëri te loolu la ñuy seytaane buggal seytaane lu ñu buggal mooy toujours ñu am féewaloo di am noonu ci diggante loolu nag yàlla nee na man bëgguma loolu yàlla lu ñu buggal mooy ñu fexee nekk benn ba nga xam ne islam dinañ ko mën a taxawal pour nu ko yàlla bëgg te loolu bokk na ci sabab yi mooy lii ñu leen wax te mooy ñii wax ñi leen di àtte di leen àtte ci bànneex wala di leen àtte ci réer moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na te loolu mi ngi am ci xeet bi ne xam-xam duñ ko yëkkati mukk ci borom xam-xam bu dee wala ku baax ku dee déedéet waaye xam-xam ñu ngi koy yëkkatee ci ne yàlla dafay jëlee ñiw am xam-xam ñëpp te jub ci àddina bi du fa amati mu des ñan ñi nga xam ne dañoo réer xamuñ dara toog ci waxukaay yi di wax di ibbi nit ñi di leen ibbee loo xam ne du xam-xam bu ko defee ñëpp sànku nag ci topp bi nga xam ne moom lañ leen di topp te loolu mun ci dëkk bi da nga gis koo xam ne dina ibbee ci diine te fekk la muy ibbee xamu ci dara am nañu ko ci topp ba loolu mën na leen a sax kon danger bi nga xam ne moom moo am ci
loolu mooy di àtte nit ñi si réer wala di ibbee ci réer loolu dafay sànq xeet te bu yàggee xeet yi dañ nekk benn kon buñ bëggee xeet yi nekk benn dañ fexe ba loolu dañ bokk na ci ñaaw njortu sa mbokkam jullit ndax lu gën a danger si alquran nga xam ne alquran tudd na ko wax ne inna ba'da zanni ismun yenn njort yi bàkkaar la kon buñ ne ñaaw njort sa mbokkam jullit wala ci nit mooy ne bon yow lu war mooy ngay rafet njort ci sa mbokkam jullit loolu awlaa maanaam sa mbokkam jullit bu defee dara rafetal njort ne kii dafa bëgg a defar même boo koy laaye biir nga laaye biir ko ci naka sariya diglee waaye toog ci ab télé wala ci yi mel noonu ne da ngay laaye biir mbokkam jullit mi di tudd lu bon ci moom boobaa rafetoo njort ci moom ndax da ngaa jàpp ne moom li muy def baaxul yow yaa ko gën ñaareel bi tamit laaye biir gi nga xam ne sariya moom la digle defoo kon pour boole jullit ñi nekk ci benn kàddu loolu tamit war nañ kaa dindi ci biir mooy di ku nekk di ñaaw njort ci sa morom bokk na ci li nga xam ne léegi mënatut a dañ ci àddina bi nga xam ne lu am doole la ci àddina bi mooy médias yeeg ak réseaux sociaux yooyu yëpp lu am doole si àddina bi la ndax lépp liy jàll tey ñoom ñoo koy jàllale waaye bu ci amee yu bon yoo xam ne li ñuy jàllale lépp daanaka mën nañoo wax ne xaaj bi yëpp sariya da kaa bañ ay carte lañ ciy jàllale wala ay ñaawteef xeeti ñaawteef bi yëpp ñu ngi koy gis léegi yooyu noonu est-ce que dinañu dimbale pour ñu mën a nekk benn déedéet ndax da nga fi gis koo xam ne émission lay ñëw indi ñaar pour ñu wax ci kenn loolu lu xaraam la ci sariya daganul te loolu fekk mu ngi am loo xam ci diw loo xam ci mbiri diw loolu fekk ñu ngay def mooy ne duñ nekk benn dañuy gën a féeloo rek te loolu mu ngi fees dell si xeet bi léegi nag pour ñu nekk benn mooy foog loolu ñeen jéem kaa saafara mooy lan mooy fexe ba buñ toogee ñu bëri di ñu seetaan dañ fexe wax ci xam-xam wax ci loo xam ne mooy njëriñ xeet bi ci mboolem domaine yi nga xam ne mu ci àddina bi bëri na waaye léegi li ñuy xëccoo wala li ñuy xam ne moom lañuy gën a wax ne moom laa dàq sa morom mooy ne kan moo gën a mën a wax moromam lu bon te loolu wax nañ ko ci ay bayaan yu weesu mooy ne loolu baaxul jullit waru kaa def wax nañ ne sax xataa bu fekkee da ngaa gis kii def bàkkaar ñaanal ko mu génn ci bàkkaar boobu ndax loolu moom mooy njëriñ jullit bi ku nekk ci lu baax ñaanal ko mu sax si ndax loolu moom moo lay jëriñ waaye xawante sutura loolu dafa xaraam ci suñ diine ji te bu dee ay jullit lañ mooy nañ ci tënku ndax yonent bi nee na man satara musliman satarahu llahu fi dunya wal axira képp koo xam ne da ngaa sutura mbokkam jullitam yàlla dina sutura si àddina sutura la alaxira waaye loolu dafa mel ni jikko yooyu fi commencé ruus di dañ te loolu dafay indi féelu bokk na ci mooy di fexe li nga xam ne moom la ñu tuddee xaw mi yàgg te mooy bu nekk di oote ne mbir mi sama mbir la au lieu que nga koy askanale islam te moo ne islam moom mooy lépp islam moom moo tax ñi mën a toog ñuy jaamu yàlla islam moo tax addina bi bu amee jaamu islam la addina bi bu amee yiw islam la jafe-jafe yiy def yëpp du leen lu dul ne ku nekk ngi jàpp ne yow yaay solution bi loolu bi ñu koy def rek mooy ne ñu ngi oote ku nekk mu ngi oote sa mbiri bopp te loolu bi ñu ko defee moo ne bon duñ mën a am li nga xam ne mooy al wahda mooy bennoo buñ jëlee lépp nag jox ko islam xataa sax buñ ko dellu ci suñu maam yi ndax suñu maam yi indiwuñ fi islam ñoom dañoo ñëw fekk fi islam liggéeyal islam moo tax ñu am lu ñu am ñun tamit ci loolu lañu war a dox bu islam amee ndam nañ ne islam moo am ndam boobaa loolu moo ñuy dimbale ñun suñ doole gën a feeñ boobaa ñi nga xam ne ñooy noonu islam yi danañu gën a ragal waaye fekkee dañ jëlee mbir mi la tënk ko ci benn côté wala benn jiha boobaa islam bu si amee doole kon yu mel noonu di ko tasaare ci xeet bi dafay indi féeloo waaye du indi li nga xam ne mooy benn kon yooyu yenn la ci cause yi nga xam ne bu fekkee ne jullit ñi ci la ñu dox mooy nañ xam ne duñ am bennoo mukk ba ilaa yawmi diin te ñun islam jëm kanam mooy suñu bennoo loolu nag
la noonu islam yi am comme ni ñu leen ko waxee ci commencement bi loolu moo tax ñu ne ñoom seen objectif lépp mooy ne nañ teg ay politique yoo xam ne dañ ciy dox pour lan li nga xam ne mooy bennoo ci jullit ñi bu mu am mooy fépp fu ñu mën a def safaan ci jàmm dinañ ko fa def mooy boo demee sax ba nga xam ne ñun suñu njiit yi sax xalaat boobu la ñu am te loolu la ñuy doxal ci seen dëkk yi kon loolu li ñuy fàttali la mbokk jullit ñi pour ñu bàyyi ci xel ba nga xam ne ku ñëw di la wax loo xam ne dafa safaanoog lii nii nga xam ne mooy indi bennoo ci jullit ñi yow nga dàqu ko te jéem a doxal li nga xam ne mooy indi bennoo ci jullit ñi loolu mooy li nga xam ne moom la yàlla subhanahu wa taala bëgg te mooy lan an aqimu diina wala tatafarraqu fii yàlla nee na ngeen taxawal diine islam te bu ngeen ci am benn séparé bi nga xam ne da ngeen ko ci def seen biir kon loolu mooy li nga xam ne moom lañu indi woon pour fàttali ko suñ bopp fàttali ko mbokk jullit yi bu ko defee ñu taxaw foofu ñaan yàlla defal ñu dégg topp liñ ci wax mi sawaab yàlla boole ñu ko li ci njubte yàlla jéggal ñu ko wa ma dalika ala bi aziz wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Diay baay Papa Ñas way ñoo leen ñu dem jëlee